dara partagé ko te muy lu baax ñi cay jot luñ bari bari yàqu dara ca jot ga nga ca jotoon du yàq dara ci jëmmi nit ki nga xam ne moom la ñuy partagé ay waxam wala ay jëfam yu baax. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk daara ji émission bi moo tudd émission daara mag ñi. daara mag ñi ku ne xam ne xam-xam lañ koy jàngale, xam-xam bu dugg ci wàllu diine moo tax ñu benn téere bu tudd Tasawudu Sixaar di téere ci Ahmad Bamba di kenn ci mag réew mi. ñu def ay jàngat ngir nit ñi mën cee jariñu mën a gën a xam seen diine. ñu soo jànge ba àgg si buntu bi nga xam ne mooy jàngalee téere yi comme ñu weesoo buntu malaayika yi, ndax malaayika yi waxoon nañ ne duñ lekk duñ naan duñ dem duus ko duñ tuur ndox, waaye seen ñàkk a lekk seen ñàkk a naan dañuy dundee leer suñu borom, tudd seen borom ak sella gi ñu koy sella moo tax duñ lekk duñ naan ka loola ma seen lekk kaw loola ma seen naan. dañu jàngale téere yi ñu ne faslun lii ab bunt la fii kutubi ci téere yi asamaayo oo jóge asamaan, téere yi nga xam ne dafa bàyyi ko asamaan ñëw ci yonent yi. ñu imaanukum seenu gëm li kutubi ci téere ya tax di yoxu lu dëggu la, ne neen gëm ne téere yi kat lu dëggu la lu am la, ndax bi annaha naka ñoom téere yi uñ si laxa wàccee neen ko xaqiiqul ci lu wér. téere yi yàlla wàccee na ko ci ay yonenteem, jox ko malaaka ma mu jox ko yonente ya ngeen mu jàng ak seeni askan ak seeni xeet. wa annama naka la nga xam ne fii nekk na ci moom maxa lépp xaqu dëgg la bilaa sàkk ci réew si sàkk lépp nekk ci biir téere yi rek lu dëgg la, moo xam téere moo doon bu dee asamaan rek wàcc ci yonente yooya. fa man saddaqaha ku dëggal nag naara da nga am axulaa kawe, képp ku dëggal téere ya da nga am ak kawe, ndax ku dëggal téere yaa ngi jàng te ku leen jàng am ak kawe ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala. mu ne xaddaduha seen lim mooy téere lim bi xaddun téeméer la wa yaa un ak fukk, téeméer ak fukk unsilaha wàcc na min ha ci moom ala aadama ci aadama, téeméer téere ak fukk wàcc nañ ko suñu maam aadama. fii at la nga xam ne xat saba sax na loolu boo xam-xam yépp dëppoo nañ si ne wàcc nañ téeméeri téere ak fukk si suñu maam aadama. noonu fanweer muy juróom fukk, noonu fanweer ba fanweer may 30 xalaa Cheikh Samihi, noonu juróom fukk bokk noonu juróom fukki téere mais 50 wàcc nañ ko ala Cheikh Samihi ci doomu aadama mais Cheikh Samihi mooy ginnaaw aadama yonent bi njëkkaat mooy Cheikh Samihi. su ma xalaat topp ma làq Idrissa laa mu fanweer 30 téere wàcc nañ si Idrissa yonent Idrissa ginnaaw Cheikh Samihi Idrissa mooy yonent. yaa fukk na ala xelli ci xarit ba dañ ko wàcce Ibrahima alayhi salaam, wala wilaa méngi na loolu lañ méngale Ibrahima fukki téere lañ wàcce si moom. tawreet nag xat di tawaa làq na Muusa téere bi naan tawreet yonent yàlla Muusa alayhi salaam moo ko làq. injil bibal xat di tawaa làq na Iisa yonent yàlla Iisa moo làq téere bi naan injil. summa xawaa topp mu làq nag sabu Daawuda mu yonent yàlla Daawuda. kamax tawaa nit ku mu làqee Furqaan Mahmuud ku sant ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon téere yi téere ak fukk wàcce nañ ko ci Adama, wàccee ci doomam de Cheikh Samihi juróom fukk, wàccee ci Idrissa fanweer, wàccee ci Ibrahima fukki téere, wàccee ci Tawreet Muusa, waaye wàccee ci Injil Iisa, waaye wàccee ci Sabuur Daawuda, waaye wàccee ci alquran Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. kon mbokk yi téere ñoo nekk noonu ñu ne alayhim yàlla nekk ci ñoom salaatu julli wasalaamu ak seen sëlmal maa boom fekk ñoo ñu sopp rabbul wala béram mbindeef yi, fekk ñoo sopp béram mbindeef rek yàlla na sëlmal ak julli nekk ci ñoom.
xam naa mbokk yi foofu la ñu benn incha allahu rabbi xam naa bis danañu waxtaanee yonent yi kenn par kenn incha allahu rabbi mel ni Isa Moussa ba ci Daawuda ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu dégg émission bi yal na yàlla dafa dégg ak topp kon nag émission bi Cheikh Tayssir ñu ñaanal suñu Muntaxa am yàgg fi ak suñu Sëriñ Tuubaa Sëriñ Cheikh na Bousso monsieur Bam Bousso wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Amal fulla